salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indil leen mbir mu am solo si képp koo xam ni bëgg nga képp ku tiim sa jabar yàqu waaw muy góor di jigéen di mag di ndaw wala ku tiim sa jëkkër fu mu demati rek bëgg laa moye ak jigéen rek du doon góor waaw lii képp koo xam ni def nga ko sa partenaire def ko ki ngay sëy jeex na de waaw du la mës a moy aw bu ko defee képp koo xam ni laa la waxal doonu yow mi ko def waxuma la ay aaw ak ñaareel yooyu yëpp seexut ak moom koo ko def dootul njaalo waaw tey laa li ci indil mbir mu am solo mbir mu am njëriñ képp koo xam ni yaa ngi am sa jëkkër bañ sa jëkkër di génn di xooli beneen jigéen wala yaa ngi am sa jabar di bañ sa jabar di génn di xooli beneen ñàkk wóolu gi jeex na waaw tey laa lay indi waaw kii moom doo ko def moom di xaaral ba ñëw waaw danga koy def gisal ko sa bopp moom doo ànd góor wala ngay ànd jigéen mu lay moy waaw jamais vu di jamais vu waaw moom la gars yi di wax kon ñu àgg ci. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilah rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp tey ëllëg soxla mu dara loolu moom tey ëllëg. salaamaaleykum YouTube ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di it sàkku ci yéen ñaan di leen wax ni bés bu nekk ak saa su nekk lépp loo xam ne mu nga mën a jariñ jaam dinañ ko génnee jox leen ko ñëpp ñi nga xam ne nag bëgg nañ bokk ci ñàngale xam-xam ña ngi leen di wax boo leen ci bëggee bokk na ngeen abonné te like te partager vidéo yi ndax da ci am njariñ da ci am solo lépp li nga xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo sëy yi di neex xaalis di am ci kër gi ba noppi jàmm di am ci kër gi ba noppi yaramu doomi aadama yi di set wecc te suñuy maam ñun ñëpp bàyyil ñu ko fi mu doon suñu aada ak suñu cosaan daañ ko génne kenn ku nekk mën see jariñu fii jàngale xam-xamu cosaan moo ñu tax a jug kon ña ngi leen wax na ngeen abonné like partager ko seen xarit yi ak seen mbokk yi képp koo xam ne am nga sab am di jàmm ku ñàkk caaxaan na nga ko partager vidéo bi mu mën see jël jariñu waaw bu weesoo loolu tey dañoo ñëw ci mbir moo xam ni dafa am njariñ te am solo lool waaw da ngay dégg waa ji bu mu ñëwee ba tey mënu toog waaw nit ku la xaar nga jóge ba réew mu sori nga ñëw mu toog muñ lépp waaye mënoo toog yaa ngi topp ceg ay jeex na de waaw ndax lii moom danga koy def toog di ko seetaan fu mu demati day bëgg mu jug sawaay ne ko mooy loolu tey moom dama lay abandonné waaw tey du ma la yow du ñu def équipe waaw moom amul xaaral ma ñëw yow ku jigéen ki def ko te ne cell bul ko wax dara bu nee la nangam ak naa man fan yi damaa xaw a feebar nangam ak naa yow teg ko loxo boo ko tegee loxo mu wuy la waaw waaye keneen bu ko tegee loxo du ko jëriñoo ki nga xam ni jabaram dafa mënul toog wala mu ne jabar ji dañ koo liggéey wala bu ko tàggoo marché rek xel mi dootul dal defal lii nga toog di seetaan waaw jàmm rek kay am waaw sama jabar ay loolu doo ci am waaw di wóolu ma koog moom yooyu yëpp xel mu dal moom di nga ko am waaw kii moom da nga koy jëfandikoo toog pare ci waaw ndax nit ñi loolu lekk leen sonal yow mënoo boolee jamono ju naqari booleeg dëkk bu dëgër ba noppi booleeg nag ànd ak jëkkër joo xam ne du toog wala jabar joo xam ne du toog ndax sëy nit bàyyi avenir am ànd ak yow ngeen nangu leen mooy ànd jaamu yàlla bëggante nga wan ko mbëggeel mu dem ba dugg ci yow dugg sa famille daj ci lu ne nga wan ko ginnaaw loolu dafa neexul ci xol de neexul ci xol nga wan ko ginnaaw dem di ànd ak keneen ndax topp sa bànneexu bakkan loolu yëpp jeex na waaw xam-xam moom lu am njariñ rek la lay jox waaw lii danga koy jëfandikoo mu doon secret bu yomb waaw kon ñu agsi si jàngale mi bu ko defee da ngay ut yi fi nekk bi ci njëkk nag mooy kii muy wextanu ginaar bu jigéen moom ngay wut wextanu ginaar bu jigéen bu nekkee yow góor gi yaa koy def sa jabar da ngay ut wextanu ginaar gu jigéen bu nekkee jigéen la mu ut wextanu siq ginaar gi nag nu mu mel baax na waaye xonk la ci mag ñi gënoon a sabat wala bu weex waaw weex wala xonk waaye boo amee xonk baax na boo amee weex baax na waaw wextanu ginaar gu jigéen ngay ut bu nekkee góor comme ni mu nekkoon tey Moodu moo koy def Faatu Moodu day uuti ji wextanu ginaar gu jigéen bu nekkee Faatu moo ko bëgg a def Moodu day dem Faatu day uuti ji wextanu ginaar gu góor waaw bu nekkee góor la bu jigéen lay ut bu nekkee jigéen la bu góor lay ut waaw je me répète bu nekkee jigéen ngay jàpp yaa ngi koy def ci wextanu ginaar gu
waxuma nag ñi nga xam ni ay faraki yeneen yi xam ni wax ji rafetul lañ koy bëgg a def boobaa du sotti waaw boobaa du sotti lii la ko mag ñi daan defee mooy wàllum sëy waaw kon loolu da ngeen ko ci bàyyi xel bu baax dégg nga waaw bu weesoo loolu nga ut kii ngay gis muy libaanul zakar moom ngay ut loo ci am nag baax na libaan nag da ngay ut original bi ngay ut waaw waxuma la kii mañan kase xaw ma nuñ ko gars yi di waxe waxuma la boobu libaan ngay dem nga jënd original bi jar dagg mu ndaw bi 5000 waaw bi seer rek boobu ngeen di dem jënd waaw ak karawu golo moom ngay ut karaw gi nag boo am baax na demal ñuy jaay garab rek ñu jaay la karawu golo léegi kon ut nga sa wextanu ginaar ut sa libaanu zakar ut sa karawu golo léegi benn bu nekk dañ lay wax ni nga koy jëfandikoo bi si njëkk mooy wextan bi moom nii nga koy def danga koy bëtt wextan bi boo ko bëttee tey comme bëtt nañ ko nii ba mu këpp nga jël bu nekkee góor la mu bind diw ko ci kaangam mu diw ko ci bopp awraam la koy diw bu ko ci diwee ba noppi comme nii bu nekkee jigéen la mu diw ko ci kanamam du dugg ci biir la ci kaw gi rek baax na mu diw ko ci kanamam daal di jël karawu golo gi jël cuuraayu misk bi daal di jël ànd bi xaaral ma indi ànd bi ñu expliquer léegi jël naa ànd bi damay jël waaw nii ngay def bu ko defee nga daal di jël kii bi misk bi kii bi libaanu zakar bi ak karawu golo gi nga def ko nii suuru ko si sa awra bu nekkee góor la da koy suur ci awraam bu nekkee jigéen la mu suur ko it si kanamam noonu la koy jàppee ba mu jeex dégg nga nii la koy jàppee waxuñ la nag tey jii bu nekkee daf koy suuroo waxuñ ko nag tey mu suur si kanamam doo ci suur sa kanam waaw doo ci suur sa xar kanam doo ko ci suur yaa ngi koy suur fi nga ko diw muy sa sarbet ngay woordoo nga toog si waaw nga toog si nga jël seen nga toog salal daal di koy muur mu jëm sa kanam nga suur ko ba noppi nga bàyyi ba guddi ba ngeen ni tëdd nga ànd ak sa jëkkër nanga ko def nag jour bi nga xam ne mën ngaa ànd ak sa jëkkër bul ko def comme tey nga defoon ko jour boo xam ne ayewut ci yow gënut wala jour boo xam ne beneen nit mbir naa ko ci wax bu nekkee aaw ak ay ñaareel ak nangam yooyu séqut ak moom dara mën naa sëy ak ñaareelam mën naa sëy ñetteelam mën naa sëy ak ñeenteelam donte seen sëy dagan na rek mën nañoo sëy ñoom ñaar waaye moom mu la fay bàyyi di la moy ak beneen jigéen munul ne waaw munul ne bu koy tiim yàqu waaw bu koy tiim moom pare na waaw dem di la moy ak beneen jigéen nga nekk fa daj ko lu ne munul nekk dem di la moy ak beneen góor gu ko tiimit yàqu waaw moom amul xaaral ma ñëw amul demal ma feew ak demal ma fii tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos